dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News lu bees ci mbiram Farba Ngom libération xëy yeggeenu ko neenu alxamis bu coppite amul midi bu jotee moom Farba Ngom dana janoog juge d'instruction yu pôle judiciaire financier journal bi ne parquet judiciaire financier wax na collège yu juge d'instruction booba ba tax na moom député mairub Agnam bi yéene kaay bi ne bu dara xewul fi ak alxamis daanu ko déglu ci li nu koy toppee l'observateur ne mooy mbiram 125 milliards yi nu koy tudd moom Farba Ngom yéene kaay booba it dëggal ne bu midi jotee alxamis bii ñu dëgmal dana janoog juge d'instruction yu pôle judiciaire financier yéene kaay bi ne yeneen i convocation yi tëgg nañu ko fas yéene ko jox ay homme d'affaires ay haut cadre administration publique waaye itam ay patron SCI waxtu woowa ñay jàppal tànk Farba Ngom bokk ci APR ña ngay ñaawlu liñ tuddee kabal politique maanaam complot ak xeex sa wujju ci wàllu politique laas ni diaspora bi it desut ginnaaw ndax waa France daje nañu ndaje mu rëy journal bi tuddee ko mobilisation double XL loola yépp ñu jublu woon ci jàppale Farba Ngom waa Kër Massar yëpp bëggoon a def noona jaaree ko ci ndaje taskatu xibaar yi muy conférence de presse laas ne sous-préfet ba daf leen ko aaye waral ca Les Échos ñuy ñaawlu liñ tuddee musulman d'un opposant qui dérange ñu ni Farba Ngom day déranger nguur gi fi ne tey loola dong nga tax ñuy xool nu nu koy noppiloowee xool it nu nu koy nëbbee jant bi yéene kaay booba nañu farandoowu Farba Ngom yee ca Paris moom ci week-end bi maanaam njeextalu ay bés bi amaloon nañu doxub ñaxtu fas yéene nag dox jëm ca ambassade ba booba lépp journal it xabaar ñu convocation Farba Ngom alxamis bii ñu dëgmal waxtu wa yéene kaay yu bari diñu xabaar ne démb ci dimanche ji opposition bi taxawal na front de la défense pour la république Vox Populi wàññi ca 71 engagé ne juróom-ñaar fukk ak benn soobu nañu ci booba lépp front waaye yéene kaay baa ngay joxoñ ne parti démocratique sénégalais kenn gisu ko ca mu tuddee ko le grand absent kuréelu opposition ba di FDR ma ngay digge ca booba lépp yéene kaay ne ay bés yi nu dëgmal daanu janoo nguur gi ba nu xam ne opposition am na ci Sénégal Khalifa Sall ma ngay wone radicalité ca booba lépp yéene kaay xam le ni kenn warta toog di xaar ba nu yegsi ci yow duma la mbaa ñu yóbbu la kaso mu ne ñi ñu yóbbu kaso jamono yi nu weesu bari nañu lool te ña ngay gën a bari yëkkati mbalaanu kiiraay yi ma ngay bëgg a bari mu ni kon jot na opposition bi organisé wu fas yéene taxaw janook nguur gi indi débat contradictoire mu ni nag ña doon wax ne opposition amut Sénégal nu xam ne yàkkamti doo nga leen jàpp waaye dana leen leer fan yii ñu dëkkmal ne opposition dëgg mi ngi ci réew mi booba lépp opposition l'indépendant ne taxaw na samp FDR lii quotidien ne liñ ci jublu mooy janoo nguuru Jomaay ak Sonko journal booba yi dellu si ci kàddu yi nu yëkkati démb ñoom opposant yi ci njiital Khalifa Sall doon ñaawlu ni nuy xoqatalee opposant yi di ko xoqatal itam journaliste yi ak képp koo xam ne rek dangaa yëkkati sa kàddu fas yéene wax dëgg gi ci réew mi lii quotidien ne loola FDR tuddee salfaañe ak yelleefu doomu aadama la bëgg mu dakk waral ñu ne fii ak semaine yii ñu dëgmal danañu amal ay mobilisation ba nguur gi xam ne moom képp nekku fi te itam mënta def lu ko neex le quotidien naan ñu Amadou Ba moom lépp neexu ko ci boobale front doonte ca la bokk journal bi ne moom njiital nouvelle responsabilité bëgguta bokk boobale kuréel ak parti yi mu jàpp ne dañu koo wor Mamadou Lamine Diallo moom mbaadu daa wor askan wi point ak mel ni ku samp woowalew laaj ne noppeem gi jaaxal nañu bari journal bi ne njiital mouvement tekki kuréel googa mu taxawal moom Mamadou Lamine Diallo atum 2007 ngir bëgg a dajale ay góor ak jigéen yu yittewoo askan wi yittewoo it ni réew mi doxee posé woon na question yu bari Macky Sall yu yéene kaay bi wàññi ci ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom benn muy 256 questions journal bi ne tey nag àndam ak waa Pastef ñàkkul moo tax Mamadou Lamine Diallo mooma noppi ci yu bari waaye yéene kaay bi ne ñàkkut lu mu wax ndax moom mooma yittewoo lool wàllu koom war naa mën a yëkkati kàddu ci renégociation contrat pétrolier ak gazier yi waaye itam falsification chiffres yi Ousmane Sonko wax te mu dugal réew mi ci guutey komit yéene kaay bi ne Mamadou Lamine Diallo am na lu mu ca war a yey yàbbi Aliou Mamadou Dia mi ne woon candidat wu PUR ci élection présidentielle bii nu weesu moom ma ngay dakkal tekkaaralam ca enquête yi yëkkati kàddu wax ci tolluwaay réew mi ci wàllu koom ak dundinu askan wi mu ne nag noppi gi mu noppi woon du woon lenn lu dul sàmmonteeg dogalu askan wi nangul ko itam ne tànn na ñi bëgg a tànn ci élection bii nu génn mu ne nag fi mu ne ñépp danoo war a xool naka la ñuy def ba jàppale Sénégal jafe-jafe yi mu ne ci wàllu koom mu génn ci ca yor bi Birame Kholo Ba directeur général Box mel ni ko naan danañu ci génn ndax président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko taxaw nañu temm ngir amal transformation systémique bi nu bëgg ci Sénégal fexe ba Sénégal soppeeku dëgg askan wi itam gën a gis seen bopp ci réew mi jamono jooja lañu léese ko di xibaar ne téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaari sénégalais danañu leen dàq fa nuy liggéey benn fanweer juillet bii ñu dëkkmal yéene kaay bi ne ñooñaay ña doon liggéey ca base militaire française ya inspection régionale du travail journal ba ne saisir nañu ko ngir xool dàq googa naka lañu koy amalee yéene kaay bi ne loola nag jural na njàqare gu rëy ñooña doon liggéey ca base militaire française yooye réew mi quotidien it booba lépp
xibaar lañu yegge tribune feelu ko ne ko bu weesoo ñooña ñu dàqee ca base militaire française AIBD port it dàq nañu fa yéenekaay bi wàññi ñooña ñépp ne toll nañu ci genn wàllu junniy doomi Sénégal yoo xam ne ñàkk nañu seen liggéey bi fi nguurug Jomaay ak Sonko yegg seeg léegi Walf Quotidien mel ni ku ko dëggal ne silence on licencie noppi leen ña ngay dàq yéenekaay bi ne base militaire française tëj danañu fa dàq ñu bari USAID yi ndimbalam gi mu dakkal dana tax ñu bari ñàkk seen liggéey BTP ANASER CDC port presse bi yéenekaay bi ne fépp ña ngay dàq loola lépp nag ñu teg ko ci ndoddu nguuru Bassirou Diomaye Faye Diomaye mooma libération dañu xamal ne ma ngay fuye exonération fiscale yi maanaam ña ñu doon baali impôt journal ba ne président nga leen di lu ñutu rapport IGE yu njëkk yi mu sàkk woon moom njiitu réew mi tegal nañ ko ci taabalam IGE mooma it libération ne nu activé nañu ko ngir mu lijjanti mbiram ICS mi nga xam ne journal bi ne géej naa fay ay redevance yàgg na 2000 ba 2019 yéenekaay bi ne ICS mooma lam war a fay fayu ci dara muy industrie chimique du Sénégal bor ba libération ne natt nañu ko ci lu ëpp 121 milliards maanaam téeméeri milliards ak ñaar fukk ak benn yu teg waral état jox leen mise en demeure ñoom waa direction générale ba ngir ñu fay lañu war a fay journal ba joxo nit montage société écran ca Chypre ak na ca Indorama taqe rip moom mi actionnaire majoritaire bi tey ca ICS mooma yéenekaay bi ne ay banqaas yu bari it yu ne ca paradis fiscaux yee joxoñ nañ leen ca mooma lépp mbir mu tey xel lool lu tey xel li chroniqueur Walfadjri bii di Pape Sané waxoon keroog mu soxal ab banque ab homme d'affaires akub ministre libération ne moo waral moom Pape Sané mooma convoqué nañu ko tey ci altine ji l'observateur moom dinu xamal ne tegaat nañu loxo ñaari nit ñoo xam ne ñi ngi bokk ci gang bi songoon hôtel Riu Baobab journal bi dellu siwaat ci jaar-jaaru ñooñaak la ñu mës a am lanteeg yoon yéenekaay bi ne passé criminel bu diis gann nag la ñu am laas waxtu woo naan ñu Sénégal moom léegi te ñu yëg ne am na pétrole ndax SAR tàmbali na raffinage ba maanaam pétrole brut ba ñu génnee ca Sangomar yéenekaay bi ne société africaine de raffinage tàmbali na koo setal waaye gaz ba ca Ndar yéenekaay bi ne jur na fitna diggante nappkat yaak BP tax yooyu la nappkat sax dem porter plainte ndax seen bërëb yañ doon nappee BP dajaa teg loxo te lim leen digoon defu ca dara coppiteeñ bëgg indi ci mouvement nawetaan Le Soleil ca la xëy tuddee ko le grand marche des réformes Mame Thierno miñ tuddee The King te mu yoroon juróomi téeméeri million nee na cib saak wone woon vidéo ba journal bi di Vox Populi ne garde à vue woon nañ ko waaye mujjee nañu koo bàyyi démb keneen ku nu garde à vue l'observateur ne mooy borom këru waykat bii di Daba Sëy ab pistolet la génnee ngir défendre soxnaam soosa di Daba Sëy gannaaw coowal woto gu amoon ci benn xew bu nu ne woon yéenekaay bi ne moom Mor Mané Diop nag bam janook enquêteur yi wax na leen li waral mu génnee pistolet booba danañ ko bàyyam déet journal bi ne loola tey jii lay leer Abdoul Mbaye moom waxtu woowa ma ngay sàkku ca l'indépendant ay leeral ci Ousmane Sonko ñeel dépense d'hospitalisation ak fonction publique bi ni mu yokkoo booba lépp yéenekaay ni ki yeneen it yeggee ñu tiis wi dal ci kaw Sénégal bi ci njëkk di génnuk àdduna Masek Thiam mi jiite woon fondation Kër Rasoul weneen tiis wi journal bi ne mooy génnuk àdduna xalif bu Daaru Musti Vox Populi ne Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang samedi ci guddi la wuy ji boromam ñu leen di ñaanal njéggaluk sunu borom di leen ñaanal yéen yendoog jàmm dig daje ëllëg inshallah. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.